dañoo jublu ci ndax laaj yi ñaari xaaj la laaj yi fiq laaj yi tasawuf lu war a jiitu laaj yi fiq yi soog yi teg laaj yi tasawuf fiq mooy lan mooy li nga xam ne mooy àtte jëfi jaam bi jëfi jaamu yi ak jëflante yi muy jëflante ay mbindeef yi ci des di mbokki addunaam li ko àtte sëy àtte fase àtte njaay àtte jëflante yëpp àtte julleen koor ak lépp lu ñu di jëfli ko loolu mooy xam-xamu fiq dañu bëgg nag laaj yi aju ci fiq ñu njëkk koo sant ba noppi est-ce que waaye sant ko man dama bëggoon wax ak ñi ci arab maanaam bàyyi doom bàyyi doom lu may wax ci dagg waaw mën nañ ko laaj kon ñu tàmbali ci ngeen ko dégg ci oustaz docteur Serigne Sam may wax ko ñu tàmbalee ci laaj fiq yi laaj bi nekk suñu kanam dafa am mbokk muy laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu sëy ak koo xamee ni ñuy ab mushrika la maanaam ku tënkuwul ci genn diine kuy bokkaale ak yàlla te jullit ba sax te diine lislaam jigéen ci sax te loole mu nekk mu ne ndax loolu dagan na ci ab jullit. alquran daganal na jullit bi mu takk yéefar bu ñu ko waxee lu yaatu la xeeti yéefar yi dañoo bari am na yéefar yoo xam ne li tax ñuy yéefar mooy weddi gi ñuy weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran daf na laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ñi nga xam ne nag weddi nañu Muhammad weddi beneen yonent muy Isa muy yahudi yi ci xeet yéefar yi la ñu bokk bu ñaar ñu wéyee yeneen yéefar yi nga xam ne diine ja ñu nekk mësul woon a doon dëgg ab yonent indi bu ko woon ndax xam ngeen diine yahud ak diine nasaraan bu ci nekk ab yonent ko indi bu yàlla yónni waaye dañoo dem ba jamono weesu loolu xam-xam ba nga xam ne moom la jàngale woon yonent yooyu wéy rab ba nit ñi xamatuñ ko ñu yónni beneen yonent ndax xam ngeen ne si jamono ci njëkk doomu aadama yi mënaguñoo liggéey ay kër xamaguñu këyit yu ñuy bindee dañ daan bind ci ay doj muy gis dem na wala ñu bind ci daat ci garab yu ñu yàq ba mu ratax di bind muy matériel bu diis boo xam ne daay leen daan dàq ak foofu yi maanaam day yeeg yooyu ak maanaam ndox mën mi nga xam ne moo daan ñëw di ko indi ñu daan daw di ko fa wacc bu ko defee njàngale boobay yonent boobay jàngale woon daal di raaf suñu borom war a yónni beneen yonent ci mu bindi jaam bi di dem ba bi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk adduna bu fekkonte ne léegi dafay jëmm ciy màgg àgg na ci waxtu ñoru xelam nga xam ne dootu aajo diine ji ñëw ndax diine ju ma sa ñëw dafay d'accord ak civilisation ak xelum ñooñu ñu ko yónni buñ seetee ñetti diine yi jógee asamaan nga xam ne mooy diine dëgg-dëgg nu xam ne doomu aadama maanaam humanité maanaam insaniye doomu aadama bu doon jëmm bi mu tolloo ci waxtu ndawam boobu la diine yahud ñëw mu tolloog ci enseignement primaire doomu aadama bi di màgg ba xelam weesu fa mu toll woon meneen njàng war ci moom ndax dépassé na mu njàng mu njëkk ma mu toll ci adolescence am diine yahud ñëw mu tolloog enseignement secondaire bi doomu aadama bi demee ba nga xam ne xelam ñor na ba nga xam ne lu mu xamul woon dootu ko xam lu mu mënul woon a xam dootu ko mën a xam mukk ndax xelam àgg na ci ñor mu tolloog enseignement supérieur l'islam ñëw muy diine ji mujj nga xam ne beneen diine dootu mën a ñëwaat beneen ndax àtte na doomu aadama ba ba adduna tukki fii du fi nekk ba mu fi jógee ñu ne nag diine joo xam ne mu ngi soqi ko bu ab yonente mës a indi ñoom lañ tuddee ahlul kitab ci te du jullit ñi muy yahudi ak nasaraan yi ñooñu ba tey ay mbokk lañu ci wet waaye mbokk boo xam ne am na limite am na yemukaay boo seetee ne l'islam ñooñu la gën a considéré ci ñu ci def ndax boo reyee ab yahud wala ab nasaraan ci loo xam ne du yoon l'islam day jëm lay teg bokkul ak boo reyoon beneen doomu aadama boo xam ne gëmul benn diine seen di ñooñu maanaam ku rey ñooñu la ngay fay ci l'islam bu jaay si l'islam taxawoon loolaa gën a néew ndax ñooñu lañ gën a fonk loolu moo tax l'islam daganal yahud wala nasaraan bu jigéen di jullit bi takk ko waaye nag daganul jullit bi muy jigéen yahud wala nasaraan takk ko waaye nag bu fekkee ne yéefar bu amul téere la xam ngeen ne yahud yi seen téere yi mooy biibal ma tawreet linjiil mooy téere chrétien yi maanaam nasaraan yi yéefar yi nga xam ne amuñu téere muy libre penseurs yi wala fétichiste yi wala animiste yi wala ceddo yi nga xam ne amuñu benn diine ñooñu ñoo féete ca gannaaw ku leen rey day bëgg na néew ngay fay ñooñu daganul jullit takk seen jigéen jullit dagan na nag mu takk jigéenu yahud wala nasaraan waaye jullit bu jigéen bi moom kenn pour jullit war koo takk leer na noonu waaw waaw
pour sëñ Sam continuer foofu nga xam ni laaj boobu ko sëñ Abdou jottali maanaam ba tey ci wàllu mbirum soxna yooyu léegi dafa am beneen mbokk bu ci laaj waaye mbokk mi itam dafa yéene woon maanaam ñu yottali cantal goo xam ne am na ko ci ñi nga xam ni ñoo njiitu kuréel gii tax lii am mu leen di ñaanal itam di seeraloo sëñ Sam ak di ko ñaan mu ñaanal kuréel gi jiital yi sa borom yàggal leen fi yàggal seen taxawaay ci kanam mbooloo mi léegi gannaaw loolu nag mu doon wax naan ñun gannaaw fii li ëpp ci liggéey ji ñuy am day nekk contrat yoo xam ni contrat bi duñu permettre lu dul maanaam duñu may lu dul ñu am congé weer ci at mi léegi te nee na li ci ëpp yi dañu bàyyi ay soxna Sénégal léegi muy laaj loolu ndax l'islam dana mën a nangu loolu at mu nekk ñu nekk ak suñu soxna weer wala am na beneen tolérance boo xam ni dana ci mën a nekk daal. waaw fuqahaa yi dañuy ne ad-daruraat tubiihu al-mahduraat ad-daruraat tubiihu al-mahduraat jullit fa mu demee ba lekk médd wala naan sàngara dagan ci moom mooy li tubaab yi wax contrainte maanaam istiraar jullit bi bu demee ba nekk ci diggante bu àll boo xam ne xam nga ne médd mi mu tiim bu ko fu weesoo di gisati dara lu mu lekk ba mën na bañ a gisati lu mu lekk ba muy dee yoon daganalal na ko mu lekk ci dagg ci yoraale fu mu xiifee lekk bu gisee nag leneen di dul médd mu sànni ko ngay lekk fot ndox moo tàggatee fot bi amu fi lu dul butéelu sàngara yoon may la nga daal di góox góox bu mag wanaas mu wéelee loolu ki nga xam ne l'islam ki nga xam ne yërmande jooju la am nga xam ne doomu aadama bi nga xam ne moom la yàlla gën a fonk ci lim bind ndax ci nit dong la sàkk xarit di ma ko waxee ci nit dong la sàkk ku mu waxal ci nit la def muy xalifatullahi fi ardi fonk bi mu ko fonk tax na lépp lu nar a faat dundam gi mu fanq loola ba fuqahaa yi dem nañ ci beneen boo nekkoon ci biir bato ñu fukk bato wala ñu taal ko bato bi tàkk mu wóor la ne boo ci toogee dee nga xam ne itam mënuloo ndox ba boo suuboo ci géej gi da ngay dee rek waaye boo suuboo ci géej gi da nga fi dundaat juróom-ñetti minutes soog a dee waaye boo tegee ci bato bi safara yi dana la rey ci juróom-benn minute farata la ci yow nga sóobu ci ndox mi loolu lépp ngir sàmm bakkanu doomu aadama léegi ñu seet nag ne doomu aadama bi jullit bi dafa am yoo xam ne ajuwul ci bëgg-bëggam bu fekkee ne leer na ko ne bu saxee ca dëkk ba ca réew ma bañ a gàddaay ñëw fii du am lu mu toppatoo njabootam ndax suñu borom dafa yëkkati njaboot yëpp muy soxna si muy doom yi ak mbokkam yi ko jege te amuñu keneen ku leen yor seen charge yëpp yàlla daf ko teg ci loosam te bu ëllëgee daf ko koy laaj bu fekkee ne nag seet na seet bu nekkee ci réew ma du ko mën te xam na ne farata la tax koo gàddaay mu ñëw ci yeneen réew mu ñëw seeni aada ak seen diine wute naa jëm ñam fa bàyyi fa mu jógee ak la mu doon moom ci boppam foofu daruri moo am weer bi nga xam ne moom la am ci congé ca la mën a dem bu fekkente ne mënul am benn permission ndax yoon li ko sant mooy mu def lam mën lépp waaye lam mënul nag yoon sant ko laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa bu fekkee ne mënul la dem ci réew mi lu dul mu am congé dem ci réew mi donc la ko yàlla sant waaye nag bu amee congé lu mu demul rek diggante bu mu niigal te fekk na kat ci ba bànnee xam la aju dana am bàkkaar mu dem bu fekkee ne dem na ndax jigéen góor gi li mu ameel jigéen ji ñii la dëkkuwaay ko daay dund ca réew mu dëkk ñam fa nawloon teel nañ ko defee seen maanaam seen valeur dund dëkkuwaay dund ak ko daay ci man-manu ku góor gi bu fekkente nag pour nag mu laalanteeg moom yoon dem na ba ci ne bu ko giñul lu dafa toog rek bañ ko def ci bànnee xam kon fuqahaa yi ñu wuti foofu am na ñoo xam ne bu dul giñ àpp nañ ko ba ci juróom-benni weer kon juróom-benni weer yu ne war na ko def maanaam ndax xàq ku jigéen jël yeneen ci fuqahaa yi ne bu fekkee ne dara jotu ko am ngir wér gi yaramam war na koo def ñetti weer waaye bu dee ngiñ nag moom dañ koy taxawal mu kaafaara te na mu waxe giñ ne yemale naa koog sama ndey wala yemale naa koog sama maam wala dara yoon du ko jàpp waaye dana kaafaara balay jotee moom dara kon xaq yooyu yi mu man bi mu nekkee ci réew mii te soxnaam nekk ca dëkk ba dund bu mu manqué koddaay bu mu manqué fa muy dëkk bu mu manqué mu des jëmmam nag
gannaaw mu ngi ci daruur yi maanaam am na lu ko gàllankoor ba mënu ko lu dul par weer bu nekk war na koy def